jaamu yàlla te liggéeyalu ma mu ngi ci fen wu nëbbu ki ci def nag ki ma liggéeyalu jaamuwul yàlla nag leer mbiram leer la ñeenti ñoo wax ne ñoo ay taalibe kon dukul ma bien loo xam ne jaar ñu ko rek dunya aussi ñoom na jaar daf ci am yoo xam ne buñ ko waxee dana jur yàqu-yàqu wante taalibe dëgg day jaar yoonu taalibe lan la sëñ Tuubaa wax ne moo def murid wax na ko ci ñetti bay yooyu ku ko ci xam wajaara biya li xayri man biya taala xoosan yu laaxi lax biya wajaara biya li xayri man biya taala xoosan yu laaxi lax biya نفهم دنيا واخرى نافع نفهم دنيا واخرى نافع بما به تتيم المنافع نجاو الباخي من النيران نجاو الباخي من النيران دنيا واخرى ومن الخسران نغلب كل من لو تقاوى الى سوايا ولي التلاوه وجار بانهم بلا انتهاء بلا انتهاء سرين بامبا موتاخ مني كل مريد بيالو سياسه وانه من الاسام بعث dafa guddi te sëriñ bi nekk ci point ma bëgg rek mu eggale ko ngir gëm sëriñ Tuubaa bisu tey bii aadi ju ci waay fas inshallah sëriñ Tuubaa dina ko faj te am na lu ma ci xam kon sëriñ bi bismillah waaw kon sikki sàkka amul ci ku aju ci moom mucc ci nax-naxi àdduna nax-naxi àllaxira ni mu waxee ne bépp xol bu ma sopp boroomam xarkanamam day leer ci bis ba nga xamee ne ñi texe ñi rek la seen xarkanam di leer kon sopp gi ku aju ci moom mën na koo def ku aju ci moom mën na koo def ndax dafa ñëw ngir na lay bindeef yëpp ngir texe bindeef yëpp itam bañ na ko ba muy ñaan day ñaanal jullit ñi ñaanal sax yëpp yi bindeef yëpp lay ñaanal li nga xam ne noonu lay ko màggal loolu moom màggal li ko ñu njëkk suñu sama ñu koy màggal mu ne innama ana rahmatul lillah ñooñu de ci suñu borom indi jaam ñi laa itam noonu la demee ñu ko waxee fekk na nag donc ku ci gën a xër gën cee farlu yaa gën sa morom mi ngi laaj li ñuy wax seytaane maanaam jëmm am na wala dee ak bu xamee fan lañ maanaam fan la cosaanu daal waaw wala kooku wax ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokk yi dafa am suñu mbokk taalibe bu laaj ab laaj fii dama laaj sëriñ bi ne ko la li ñuy wax seytaane maanaam dëmm am na wala dee waaw dugg ab laaj la mën a indi fukki saar daf lay yàgg mu ne waxuma sax lépp wala fukki saar waaye wenn saar laa wax waaye loolu bi ñuy wax ni léegi ñun dañuy taxaw ñu leen léegi ñun nee ngeen man ngeen tax defu leen ko pourtant alxuraan bi ñu ngi dem drapeau léegi ci digg géew bi léegi ne ku mën nëppal ku ma ñëwee dem nëppal maa dëkk ñëpp kon léegi ñoom seen wax boobu amul benn maanaam ñu ngi wax loolu te alxuraan ci mu toll moom mu ngi leen dëkk taxawaay
taxawaay yooyu nga xam ne moom taxawoon ci alxuraan yëpp naan lii laa te ñëpp sori dëgg moom wàññiwul ci dara do alxuraan dara jéem nañ jéem mënuñ ci dara loolu bi nga xam ne am na dañu mujj nag jëlaat beneen plan boo xam ne bii moom la ñu bëgg a xeexe alxuraan plan boobu mooy lan mooy bu yonent bi jàng alxuraan wala kenn bu ko mën di jàng rek ñu làng dañ koy dégg ñun ñi nga xam ne dañoo mën a alxuraan ne léegi bu kenn déglu alxuraan laa tasma'u li haadha alxuraan walghaw fiihi la'allakum taghlibuun bu yonent bi jàng alxuraan daal bu kenn déglu su ñu dégg muy jàng alxuraan tam bu leen déglu alors su di leen yóoxu sax nag di leen yóoxu sax bu ñu yemoon ci ne bu leen déglu sax muy jàng waaye nag dañ ne bu jàng alxuraan bu leen déglu da ngeen di yóoxu ndax kenn dañ koy dégg loolee xam nga tax ñu ko doon wax ndax doole boo xam ne ci moom la alxuraan am gaaw bu ñuy gaaw a dugg ci xol ci képp koo xam ne ci yaa ngi koy dégg kon ñoom bañ nañ ko déglu te bañ nañ seen kenn déglu ko loolu moo daaw ñu déglu te buñu mësaan di ko jàng dañuy yuuxu rek di ci def laxu noonu ndax bañ ñu dugg ci xol yi dégg nga jàpp xol yeekal yi ñu koy déglu bu ko defee bu loolu amee ñoom yàlla dugg lislaam loolu moo leen naqari woon et wax bi ñu waxoon tam ne alxuraan am jabar la foofu bu ñu ko seetantee baax dañuy daal di gis ne wax la boo xam ne li muy ëmb mooy nangu buñ nangu saxal buñ saxal ne alxuraan bi ci boppam ëpp na martaba doomu aadama maanaam waxinu alxuraan doomu aadama mënu ko te gannaaw nag ñoom loolu dañuy reconnaître dañuy nangu ne alxuraan ci boppam waxinam sëriinam dégg nga li mu ëmb li mu lamboo aw na seen doomu aadama mënu ko ba ñu ne waxin jabar la kooku ak nangu lay wone boo xam ne bi ñoom nangu nañ ko te am na lu ñuy wax ñu ne alxaq maa shahida bihi al-a'daa'u nee nañu dëgg nag mooy bi nga xam ne mooy kat noonu lim nangu alxaq maa shahida bihi al-a'daa'u ñoom buñ demee ba nga xam ne xam ne ñun mënuñoo andi lu mel ne alquran du ci benn wet ñu ngi jiir wëlbati ko ne lay kat moom mbir mi ak njabar dong la kon mooy nangu nañu alquran moom wax la boo xam ne bi de xel doomu aadama mën ta àgg ci wax lu ñu mel wala andi ko kon ñoom nangu nañu alquran ci boppam dafa nekk mu'jiz mooy loo xam ne ni kenn mënu koo roy kenn mënu la andi lu mel ne moom du ci wàllu nose gi du ci wàllu maanaam yi kon ñoom nangu nañu ne alquran ci boppam dafa am ijaaz kon alquran mu'jizun bi zaatihi alquran kenn mënu koo roy waaye nag léegi li ñu bëgg a xam mooy alquran li tax mu nekk mu'jiz ma sababu ijaazil quran alquran li tax mu nekk mu'jiz li tax kenn mënu koo roy fii nag laaj la boo xam ne bi ngir tontu ko wax yu bari na ci lool borom xam-xam yi wuute nañ ci xalaat yu bari sañ na ci te xalaat bi ñu ci bëgg a tudd xalaat la boo xam ne bii ki ko génnee ki ñu koy askane ci moom mooy ku ñuy wax Nazam abu Ibrahim abu Ishaq Ibrahim an-Nazam xalaat boobu xalaat ku ñuy wax abu Ishaq Ibrahim an-Nazam moom li mu wax Nazam moom li mu wax nee na alquran daal li tax kenn mënu koo rey suñu borom bi boppam ñi ko bëggoon a rey suñu borom moo tànk seen xel moo wëlbati seen xel xañ leen man-manu roy ko moom loolu la wax maanaam moom li mu bëgg wax mooy alquran bu fekkoon suñu borom ci boppam du joon loxaam xañul woon doomu aadama yi nga xam ne léegi ñoom tànn wax xale nañ ci lool xañul woon xelum ak man-manu roy alquran kon daañu mën andi lu mel ne alquran ci wàllu maanaam yeeg wàllu sëriñ yi lii moom la wax waaye wax boobu ñu gisee rek dañuy gis ne wax la boo xam ne bii xel mënu ko nangu dañ koy dàq wax la bu saxul ndax ay anam yu bare bare boo ko mujj anam yu tax ñu di ko dàq bu fekkoon ne alquran li ñuy wax sarf maanaam sopp bi yàlla sopp kattan doomu aadama ak xelam moo tax mënu koo rey loolu bu amoon kon loolu li ñu fekk muy alquran am ci daan ci lan la lay topp lan la cee jëloon ba amul waaw wala mu daan jëm ak wala nga def mu toog wala mu toog ak benn yoon mu tasaanoo lay laaj bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laaj boobu nga am na conférence bu ma defoon France daal ko mos la woon waxtaanoon naa ci mbir moomu ko ci toppatoo kaset bi ndax yaat na xëy na laaj ci moom tontu yi du ma gudd tax jamono yi wante conférence boobu moom wax naa ci lu yaatu lu bari li ma ci xam ne naa ci delluwaat fii wax moom ne li ma fi wax
waxtee wala ngotteer wala nga yu gudd rek nga yu sutante wala seytaane wala tur woowu ko tuddee woon dañu ñu ne dañu tur fu mu jógee ñu ne chaari bu demi chaari bu demi ci demi boobu la dem jógee am na ñoo xam ne noonu lañ ko waxee chaari bu demi mooy tekki lan kuy naan deret jooju nag chaari bu demi boobu nag ni nga xam ne noonu la xeeti njabar yi suñu borom bindaale ci jëmmi doomu aadama ni ñu wuutee ni ñu tasaaroo ni ñu bàyyee chaari bu demi ëmb leen ci turam ci tur tegtal ne am na mu joxe ci tegtal boo xam ne nee na ci diw sàngam la njëkk a gisee ñuy wax bëti gannaaw mu ne lu mel ne li nga xam ne moom la ñuy der boo xam ne dañ koy lay seel ni muy tege ci kiiwu fas ci tàkk ji mu ne lu mel noonu moo koy muur am keneen ku ne am na ñu ne ko lu ci sa tegtal mu ne dama jàlloo jëmm muy tàkk ay mbagam di tàkk muy dox ñu ne ko loolu ndax Iblis daf koo mënul mu ne Iblis kay mën na ko waaye damaa weesoo borom foofu ñu ne léegi gannaaw écart nañ ki ne amul moom ndax amul moom da nga bëgg a woote ne xam nga lépp te suñu borom nee na wa yaxluqu maa laa ta'lamuun kon yow alxuraan weddi na li nga wax bu amul it yow amuloo ci xam-xam da ngaa wax rek waaye am na benn tegtal ci ne amul ñu ne am na kon nañ seet tegtal yi ñu tegtaloo ndax li mu gën a jaaxal ci loolu moo di nit koo xam ne mën na nekk fii lor nit te kenn du gis muy yor gànnaay kenn du gis mu jóg taxaw tiim ko jëfandiku ci moom lu dul lépp di baatin ana lu ko mën a tegtale ñu ne xanaa bu ngeen jàngee sharia l'islam da ngeen gis bët yoo xam ne suñu borom dafa def tooke ci bët yi ak borom lamiñ yoo xam ne suñu borom dafa def tooke ci seen lamiñ ak borom xol yoo xam ne suñu borom dafa def tooke ci seen xol ñu indi ay xista yoo xam ne si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay boo xam ne dafa doon sangu nit romb ko ak rafet yaram musuma gis ko rafet ni yaram bu jënd daataan soo waa ji bonk mënatu la taale di bëgg a dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana kan ngeen ñaaw njort ñu ne diw da romboon na ko wax nangam ñu ne nañ ko woo ñu woo ko bu ñëwee mu galax ni ko raxas poqtaan yi raxas ca ci baaraani tànk yi ñu sotti ko waaj bu dem di jóg mel na dara jóg ko bu ngeen jàngee fiqh l'islam bu ngeen jàngee risala rek risalatuna abi zayd al-qayrawani da ngay gis ku bët jàpp wala ku la leen jàpp liñ koy jëfal di ko sotti mu mel ne noonu ma nekk loolu léegi ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane nañ ko defal bu ngeen jàngee jawharu nafis bi Sëñ Tuubaa bind wa yusjalul mi'yaanu haysu ishtahara bi durri fi manzilihi iqaba mu ne waa jooju nga xam ne day lore ci ay bëtam ba lor jooju wér ñu xam ne diw ni koy lore la yoon dafa def ñu tëj ko ci këram dootu génn yoon a koy dundal bi durri dañ koy tëj fi manzilihi haysu ishtahara lan mooy problème bi lënt diw moom la ndax lu tax lépp lu mën a tax nga ne diw moom la rek Iblis mën nga def loolu bu fekkente ne da nga ne waa ji daf ma dóoroon ma doxe ci ñan ko dal la dal Iblis mën na xam démb ne dana la dal mu fexe ba sa digganteeg waajo ji li nga xam ne noonu lay dawee ci biir dereti nit ànd ak yaramu nit ànd ak deretam daal di xëy waajo yi ci mu wong la sa bopp bi di metti fekk Iblis moo xamoon ne sa bopp bi dana metti wala mu xam ne bis sàngam ëllëg nangam dana la dal te da nga dox ba dajeeg diw mu soppali ko ci gént diw moomale feeñu la wala mu laal la fañ war a metti bu ca suba saa nga xëy dajeeg kooku dal ne man de géntoon naa ko naka jekk ñoom boo leen géntee rek soo yewoo dajeeg ñoom ñu gis ni itam ci jamono mag ñi lu kenn mënul woon a dañ ci am ci ay expérience lu ma junni lu ma téeméer lu bari loo xam ne li ñuy wax tawaatur nga xam ne bu ko xadis saxalee ñu xam ne sax na lu wér la am nañ ko ci tawaatur ci ay tajriba yoo xam ne tajaaru yu am ci réew mi la lu jiitu jamono yi ñëw tubaab yi waaye ñu gis ni itam bari na ci loo xam ne dañ ciy tooñ te du loolu moo di jaam bi nga xam ne dañ ko jënd kenn xamul fu mu bokk kenn du ko amul ku ko mën a défendre bu ñu ko tamee itam da am mbokk yu jóg sax seen fetal di xeexal ñaar daal di rek nit xulóob nit
muy wujjam wala mu tam ko timis na de naa nga naan nit di romb jéggaloon ànd ci diw dañ koy toj man dama di kii bi waxante bi rek mu ne ko timis na nangam ñu teg ndaa ndox wuñ ko daal ci saw wala wànq nit ki naan ci am feebar amuñu docteur yu qualifié yi mën a xam ne loolu la ñu ne kër diw la naa ne war ndox jiw ko mayam ndox mu war a feebar dem kër diw lekk fa ñam dañu teg feebar ba ñëw bu fekkee ñu ngi ko doon wax ñu ne diw de dafa nekkoon kër diw rek ba caa doxee dee dara wóoru si ñu ne waaw kon li ñuy wax jaaful moom kon bu njëkk amul na jaaful di amee ñu ne lan mooy jaaful mu ne mooy nit xam ne day waxtu rek maa def saa diw maa ko lekk maa def naan ñu ne nit kat buñ ko dee tooñ ba mu xam ne dañ koy tooñ xelam ci yooyu rek lay nekk bu doxee loolu lay waxtoo mu bari kon ay coow yoo xam ne ci mbiru njëkteef bari na lool li tax nag ñu dem ba nga xam ne ñu koy weddi ëpp mooy rationalisme occidental ci tubaab yi ñëwee prouvé ci médecine xew-xew yu bari ne bu njëkteef lii rek la woon te muy dëgg ñu dal di wàññi ragal gi wàññi ngëm gi waaye muy loo xam ne neexul a dàq ndax expérience yu bari yi moo xam ne mag ñi tekkoon nañ ko ci te muy ay xis yu biir ak borom yi giskat yoo xam ne xam nañ ko mën na sukkandikoo waxi jabar yi ndax jabar yi li ñu waxoon ci iblis rek nekk nañu xissa Birsiis ak Balaam yoo xam ne dafa demoon ca àll ba di jaamu yàlla rek nekk ci aw ndot ci doj nga xam ne dafa xóot ci suuf foofu lay dëkk iblis bëgg ko yàqal mu daal di fekk benn jànq mu daal di koy fàdd dof loo ko garab bu ne ñu def ko iblis di yokk rek ndox gi ba benn bis mu dikk ne leen am na benn góor benn sëñ bu nekk ca àll ba kooku leen bu ko ñaanaloon rek bu ngeen ko fay yóbbu mu wér ñu daal di ko fay yóbbu bi ko bi Birsiis ñaanalee iblis daal di rocci dégg nga secret bi ko doon metti mu daal di wér góor gi de moom rek moom moo ci mën dara iblis léeg-léeg mu daaneel ko ñu yóbbu ko si ba mu yàgg daaneel yi jege yoo ñu ne ko nañ ko bàyyi foofu kon mu koy ñaanal iblis daal di ay fexe mën a bon am kon iblis li mu mën a bari na léegi nag weddi ne nangam amul moom mu aventure la ñeme yàlla la mën nañu dëgg ci expérience yi ñu def yëpp nag ne am na waaye diw ñu moom la moom ku ko wattu léegi dem safara ndax ko war tam yàq nga adduna te ko yàq adduna mu yàq sa àllaaxira asalaamaaleykum amoon nañu question waaye sëriñ bi nee na dafa bëggoon noppalu benn yoon dañuy denc yëpp bu soobee yàlla ginnaaw moom mi ñëpp ci ngan bi suñu benn yoon ñu joxaat yeneen question yi ci des kon léegi ñu teewlu ñun ñëpp jox ko mu ñaan mu yeewu ci jàmm daw leen sëriñ bi ñaan bismillah بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي بنا ان امنوا فامنا ربنا تغفر لنا ذنوبنا وتغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مقتنا ربنا واتنا ما وعدتنا على عبدك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وهيئنا من امرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واتنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم يا من تبين كل ماضي ولا تنادي كل ذكر ولا من علم كل قصور اللهم لا تغفر لنا في مقامنا هذا زمان الى حفظك ولا مرضى الا حميت ولا حاجه من هوى الدنيا ولا الى حديث ولا جهل الا ولا سخط الى ما قلتها اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا فانك تقدر ولا يقطع عليك اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا من رجل من خذل المسلمين على كل ما كنت فاتح ونسال من خيرات يا رب كلنا عنا ساعتنا بنا ورسلنا ودمنا من كل اعداء ذنوبنا قبل مسلمنا لما على كل شيء قادر وعلى بين الخير ان يسال القلب الخاشع متواضعا وعلما كثرا وترك الكبير نعمين وتكفر من هذه الدنيا وكامل كل ما نحن نقصد ربنا كل ما نختار وربنا كل ذي سعد وذي حال ويسر كل ذي تقصير رشد بنا نهدي رشد ربنا ذرقنا الدنيا وسيطا يا الله اللهم صل على سيدنا محمد بكل نبي من جن الله وإلا فأقبلنا بهذه الحاجة إلى فهمنا بها من جنس يكون تقولنا بها الحالة الذريعة بلغنا بها أكثر وآيات من جميع الخيرات كثيرة بأسنا اللهم صل على مخرج من مولانا محمد وآله وسلم آمين ki taalibe yi maanaam fii nag ñu jàkkaar lool di Atlanta Masjid of Al Islam
maanaam di barab bi nga xam ne jullit yi nekk fii ci Atlanta fi la ñuy dajee di fi jullee di fi jaamu suñu borom tabaraka wa taala Serigne Sam Mbaye def na fi conférence bu am solo kon ñu déglu Serigne Sam Mbaye ci conférence bi mu def fii. alhamdulilah rabbil alamin ala xayril anbiyaa wa imaamil mursaliin wa ala aalihi wa ashaabihi ajmaïn ya jamaat almuslimin alxaadiriina huna fi hada almajlis تريدون أن تستمعوا إلى الكلمة الواجزة التي سنلقيها إن شاء الله. تقبل الله مجلسنا. نبتهل إلى العناية الإلهية أن يتقبل جميع حركاتنا وسكناتنا في إطار الإسلام. مريد damu joxe xolam la joxe lépp te yàlla bi mu mayee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu ne yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fi mulki wal malakuti dahra yàlla suñu borom yow mi moom lépp moom nguur gi yaatal nga na ngën ci yaatal ci mulk ak ci malakut ci li suñu borom moom te muy lu feeñ lu ñu mën a tëg bët ak li kenn mënu la tëg bët muy mbirum suñu borom nee na suñu borom yaatal na ko ca yaatal boo xam ne lu ko ca neex def lu mu ca bëgg am ko lu mu ca jéeman ko kooku ku wuti dal ci moom nga sant tax moom ci boppam dana wax ne am naag suñu borom wëllëre woo xam ne seytaane mënu koo yàq seytaane sax day tiit ci wëllëre woowu kon nag képp koo xam ne kii suñu borom def na sa xol bii nga sopp ma ci sa lépp dana araam safara ba faw sa lépp dana araam safara ba faw alquran bi ne alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna la ca teg gëm kumpa mooy lan bu ma génnoon ci àll bi dajee gaynde ñëw ne man de gis naa gaynde man ci sa bopp di wóor na ma ne gis naa gaynde man mën naa ko waat bu ma ne gis naa gaynde ana koy nangu xanaa ki ma xam te xam ne du ma wax nu amul keneen ku ci des mën nga koo umpale mën nga koo nangu mën nga ko bañ a nangu al imaanu bil xayb bi mooy loolu loo xam ne mën nga caa teg sa bët mën nga indi burhaan ba noonu nii la demee yàlla gëm loo la ko rek jox la ay tegtal nga nangu tegtale ci sa xol nangu loolu mooy ngëm ji ngëm yuqimuuna salaata salaata moo ca tegu yuqimuuna salaata julli woor ca la aji ca la génne asaka ca la saraxe ca la liggéeyal waaye yàlla ci la ndax ngërëmal yàlla faral ñu ko wax ne mu ngi yomba amee ci ki am ngërëmal yàlla ki am ngërëmal yàlla wute ci moom ngërëmal yàlla te lañ ko gën a mën a amee waaye yow ñu ko amul yoon bi gudd na lool bala nga koy wut ba am ko mën na bañ a xaj ci sa dund kon nag fekk fa mu am yàlla wóor loolu ne am na fi nga wut ko fa moo gën a yomb danaa ko di faral di misaale ci ji ba góob ba soq ba wal ba mooñ ba tay ba tibb ci reer ba toj ba laalo ba delloo ba yekk ba siim woola ñëwal reer moo gën a yomb dem di góob bi dem di ruuji ak ci noonu la ñu wutee ki am ngërëmal yàlla ba noppi nga xam ne tibb ci reer may la yomb na ko moo gën fi lay dogal suuf ne la demal nga ruuji nga bay ba góob ba am cere diggante yooyu noonu ñu soree ni ñu wutee noonu la ñu demee kon nag ki nga xam ne yàlla daf ko xiir ci lu baax dalal ko nag ca fa lu baax nekk mu ngi la sant sant dina fay la ko yàlla defal nag bi nga xamee ne nit mun la ñàkk bëgg-bëgg ci àdduna faw mu am lu muy génne alalam di ko ca def faw mu am lu muy génne dooleem di ko ca def faw mu am loo xam ne ci lay sànq jamonoom bu ko yàlla xiiree ci li gën mu ne ca sant yàlla ak waa li ngeen defee Sëñ Tuubaa ci boppam radiallahu taala anhu ak borom kër gi radiallahu taala anhu dañoo boole seen bopp boole seen lépp dañoo boole seen bopp boole seen lépp ba kenn mënu leen tàqale kenn mënu la tàqale seen dara
da ngeen gis sëñ Fallu Mbàkke bu ma saan jóge fii ci raw na fi dootu nangoo jox mbindeef loxo ba àgg Touba daf daan wax ne fii rek Touba rek fii rek Touba rek daf daan wax it ne lii ma def war na képp kuy dox ci kaw suuf lii may def war na képp kuy dox ci kaw suuf Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu dafa ne woon Cheikh Ahmadou Kabir mi radiyallahu ta'ala anhu lépp lu ma moom bu ko xàmmee bu ko ràññee léegi li nga moom benn la sëñ Baye Touré mi nu daan jàngal alquran rahimahullah benn bis la koy nettali nee na ba ma demee jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba nee na daf ne ma foo jógee nee na ma ne ko Njaambur mu ne ma looy wut mu ne ko ab sëriñ mu ne te nga wees fa Cheikh Mbaye nee na bi ma génnee fam ne ma demal toog ko ma toog sëñ ma taxi rob ñu waaw yow looy def fii yow doo waayi sëñ Tuubaa sama waay nga àgg ci sëñ Tuubaa mu ne ko sa mbokk ngi lay nekk foofu lu mu wut ci mbokkam la gën a gaawee Baye Mbaye Touré looloo ko indi ci maam Cheikh sëñ Tuubaa nag ak fayam amul amul ab wax na si ci jaawartu wala neel abraaru fi uxraaya wan qaadali bil intihaa qiraaya nee na gaa ñu baax ñëpp man la ñu méngool man la ñu àndal yemal xiyaam te berne ga ma sama borom di berndeel amul ab bil intihaa la wax wala wan qaadali bil intihaa qiraaya maam Cheikh mi nattali naa ko ay yoon am na tool buñ ko daan fii ci gannaaw kër gi benn bis maa ngi fàttali ko ñu béyee ba ñëw ci guy gi di tàggoom mu ñaanal leen ñu dem wax na leen keroog ne mosu leen a julli julli bu baax mosu leen a woor koor bu baax li ngeen may defal rek kon nag yàlla ki ñu gërëm ba jagleel ko ngërëmam wut ngërëmal doomu aadama moo gën a yomb wut ngërëmal yàlla li ngeen def nag mooy li gën a dal xel ci jëf yi ndax kenn nit lu mu mën ci mbooloo ko dàq mbooloo mu jullit ñu ay murit yu boole seen xol lu baax rek tax leen a jóg ñu jóg itam jëm fa lu baax nekk di ko sàkkoo itam nañuy sàkkoo lu baax ak nañ koy amee bu ci yàlla boole war nga sant ndax kenn bii demul fenn suñu borom daf na booleeg ñoo xam ne nee ñu loolu maam Cheikh dégg naa ko ci gémmiñam maag sëñ Tuubaa day ñemewuñu bor danoo amuk fay yomal xiyam nag jàppante téere baat dana bari loolu day ci noppam ci gémmiñam laa ko déggee sama nopp bi yomal xiyam jàppante téere baat dana bari te yi wax dana jóg fu ñu ko foogewul waxum rawante ne fañ ko foogee man nag maag sëñ Tuubaa ñemewuñu bor danoo amuk fay day la إذا لقيتهم أو كنت زائرهم بيمهم فارقتك الدهر أو زاروا loolu la waxoon ca ñaari bayt yooyu nga xam ne benn nitu yàlla ko waxoon mu ne lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa illahi amfaaru suñu borom am na jaam ñoo xam ne fu ñu wàcc leer yi wàcc tamit suñu borom wàcc lii sëñ Papalo mi waxoon léegi tamit suñu borom dafa amul araf da ngay duy sa ndox ba mu set nga dégg ko mu feesal sa ndab feesal sa néeg feesal sa kër feesal dëkk ba nga dëkk mu ne la tamit suñu borom demee li mu doon wax am na mag moo mas ne mas naa ànd ak maam Cheikh daanaka bu wër dëkk bi mu ne ko ba noppi bi mu ñuy dellu see ne ko xam nga li ma doon def li ma si jubloo mu ne ko déedéet mu ne ko gannaaw ku jéggi sama tànk bii texe dama bëggoon kuy dugg ci dëkk bi kuy dugg ci dëkk bi jéggi ko kuy génn ci dëkk bi jéggi ko dama bëggoon kuy dugg ci dëkk bi jéggi sama tànk kuy génn jéggi ko kon nag yaakaar naa ne ku sax ci sëñ Touba liggéeyal maam Cheikh def nga li neex sëñ Touba def nga lu neex sëñ Touba li ma waxoon léegi rek dañoo jaxase seen lépp ba muy lenn mas naa wax ne génn gi may génn dara waralu ko lu sama borom daf ma takkal garaat boo xam ne ku ma gis texe ku ma gisit nga texe te añaan du ma ci fekk sëñ Tuubaa ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma yubuusu wujuuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma rek yomal xiyaam
ba nga xamee ne xar kanam yi ñi texe rek mooy leer bu keroogee képp ku ma sopp ak loo mën a doon ak foo mën a bokk ak loo mën a jëfe sa xar kanam bi day leer nañ ba tax mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawla suñu borom jiital na ma jiital boo xam ne du kump ku dul ko yàlla texee dil rek kon nag gannaaw suñu borom bëgg na ko ba ku ko bëgg mu bëgg la bëgg ko ba ku ko bañ mu bañ la ku ko yàlla bëgg loo fii ngeen ko defee nag ak nii ngeen ko defee yaakaar naa ne dañ tubaab na ci bëgg Cheikh dégg ci te kon yàlla ak yonent bi dañ ci bëgg ndax ñooñu kat dañuy tànn jàggi ni ku mu neex rek nga ñëw ci ñoom wal kullu minhum lahu nuuraani kama bihi nafsa zawal irfaani ay nuuru jalbin yajlibul marxuuma wa nuuru salbin yaslibul maxruuma yaslibul maxruuma kenn ku ne ci ñoom amee nga ñaari leer boo xam ne day xëcc ci yàlla yërëm ak leer boo xam ne day bëmax ci yàlla su yéenee lakk wala ci muy texee di kon nag bu ñu wootee ku leen wuy ji kenn bu amul ab ñeel na la war na la dañuy wax ne picc bu sabee picc rek a koy tontu mbaam bu ŋaaxee mbaam rek a koy tontu xaj bu bawee xaj rek a koy tontu kon yow ma alastu bi rabbikum bis ba suñu borom tabaraka wa taala bind na roo yi ba noppi te bindagul jëmm yi mu dajale leen ci benn pays wala ba di ko jàkkaarloog ñoom ne leen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom roo booba du bëggul ci yaram roo dafa xam boromam dafa bëgg boromam dafa sell dafa mucc jaxasoowul ak dara luy dox digganteem ak yàlla jaxasoowul ak dara luy tax mu bëgg lenn lu dul yàlla roo yépp ne balaa gannaaw bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci wax roo yooyee keroog képp roo boo ci xam ne ñëw nga adduna roo da nga xeetooloon te mu ëpp la doole da nga ko topp te doo ko sañ a bañ keroog la roo ya texee di woote roo ya xeetoo ñoom te texee di yépp topp leen kenn mënu leen a teqale ñoom ba yomul xiyam roo yu texe yi ba ñu wootee képp roo bu xeetoog ñoom te war a texe ne ñoom wuyu leen suñu borom taqale leen Sahl ibn Abdullahi Tustari la wax keroog nekk bis boobu maa ngi koy fàttaliku moo tey jii laa yemale xam naa keroog roo yi newoon ci sama kanam yi newoon ci sama gannaaw yi ne ci sama ndeyjoor yi newoon ci sama càmmoñ bis booba laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe di leen aar ci lépp lu leen luy waral ak texee di ba ñu nekk ci seen baay ba ñu nekk ci seen ndey ba ba ñu ñëw ci àdduna suñu borom xamal na ma kenn ku nekk sa place ci àjjana ñu ko defee nga xam ne kon ñun suñu gaañ yi ba nu yàlla booleeg ñoom yal na ko yàlla gën a dëgëral du tey booba la woon ku xeeteeg ñoom nag yaakaar naa ne ku keroogee ci biir way texe ña ci biir borom daraja ya doo rus keroogee sa bopp dana si ndax nit fu mu dem fa la bagaasam di dem te ñoom fu ñu dem fa la ñu yóbbu seen ñoñ nga am na si ñoom ku ne bu keroog yowmal xiyaamee àjjana ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk laay nekk mag sama ñoñ kon nag loolu doy na sëkk dafa dul doy bu dara doon doy mu doy bu dara doon doy ñooñu rek li ñu jaamu doy ñu leen topp ñëpp ndax nit jëmm joo xam ne mën nga julli ñaari rakkaa rek waa asamaan ak waa suuf ba yàlla sosee adduna ba muy tukki li ñu jaamu sa ñaar rakka yëpp ko tuyaaba kooku ko yàlla jagleel kon xaajal nañ gisante ak raaya mën nga ko wax mën nga ne sama peer ne amal xiyaam amul mu yebi day wéy rek ba faw ñooñu bu yàlla booleeg ñoom ñu waxoon rek murit saaba yi ñooy seen bàyyi ci islam dañ ko wax na ko sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyam ci islam kon ni sëriñ bi war a royee yonent bi topp ko la taalibe yi war a royee saaba yi topp saaba yi ñu defoon ñi ca gën a néew daraja shahid lañu boole koog maqaamam saxaabi yu waa Badar aarifoona billahi dañu wax ne ñoom ñi doon xare Badar seen puurit ñi génne ci seen génne ñi fas yi buñ ko peesee wàlli yu mu gën a diis tuyaabay wàlli yu ndax dañoo dajee bis boo xam ne dootu amati mukk benn bis la yàlla bindoon bis boobu ku ko fekki wuloon war a koo fekkee ku ñëwoon lu ko jiitu it waruloo koo fekk bokkutoo ca nee na sëñ Tuubaa ñu jaamoo suñu borom woor ba ngoon jot ko ñaan gis tuyaabay gaa yi yàlla ñëpp
ñu wan ko mu gën cee xemmeem tuyaaba yi lu bëgg ñu xel lu bëgg lekkatul naanatul ndax ñee leen fëgg ko mu waxtaanee suñu borom laaj ko ba mu ne ko loolu day dara mënatu la koo may du julli du woor du sarxe du xam ne xam-xam du lenn ndax bunt la bu ñu tëj jamono nee na ba mu xar bi mu soog ko xam ne nag dana ko jaay jënd boobu mu ko jënd ci lu jëf ko xat tàng jër metti te yàgg te keneen jënd ko ku dul moom moo tax mu ne ilay yaqaal allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin saxaaba yi ulama yëpp daje nañ ci ne mbindeef mënu leen a jot ci jëf daraja nag mën nañ leen ko jot ndax daraja moom mi ngi aju ci coobareel yàlla rek moom ku mu koy yéene jox la ko waaye nag dañoo dajewoon ak jamono joo xam ne ñeneen ñi ci def dajewu ñoom ñu jëf ca loo xam ne keneen mënu koo jëf ci beneen jamono mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaay sa alal ji nga am jëpp ak sa mbokk yi nga am yëpp fas yéenee dee suñu fas yoo ko yéenee solat loolu la kenn mënu la defati te kenn mënu la dajee teeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaa yi yàlla yi nag dañ leen a bàddil dañoo jaarul fi nit ñi jaar dañ leen a ubbil bunt boo xam ne nit ñi xamuñu ko ñu jaar fa